bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi din. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. delsiwaat na ci jataay bi nga xam ne dañ ciy waxtaane weer koor ak àtte yi nga xam ne aju na ci. mel na tey ji moo nekk jataay fukkeel bi te tomb yi nga xam ne doon nañ ko juñ ci jataay yi mujj ya te mooy mbir yi nga xam ne dafa aju ci wàllu weer. mel ne bari na ay détails lool yoo xam ne waroom xam-xam yi wax nañ ko ci, waaye lépp rek dañuy gën di dellu ci mashabu imam Malik ngir ne mooy mashab bi nga xam ne ci la ñuy jaamoo borom bi tabaaraka wa taala dëppoo ak sunna sirante bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem madahib yëpp rek kenn ku ne ak njub ngay xencu. bokk na ci mbir yi nga xam ne moom it ba léegi boroom xam-xam yi wax nañ ko ci wàllu weer. doon nañ wax ñaar ñu maanu ñoo xam ne dañoo gis weer ak mbooloo. bokk na ci yooyu noonu kenn ku maanu koo xam ne dafa gis weer kooku lan mooy atteem, ndax da ko war a gis rek yam ci boppam wala mbir mi da ko war a nag fësal, mooy mu yóbbu ko ci attekat bi nga xam ne mooy atte maanaam ak jullit ñi. loolu demee ci Xalil nee na ki maanu wala ki nga xam ne xëy na yaakaar nañ maanaa xëy na ak seedem ak si ñun maanaam mu mën a wér, mooy ko xam ne masalan ak mbiram daal dafa lënt fi ñun, waaye daal gis nañ ko daal ab jullit la waaye mbiram daal dafa lënt, nekkul lu leer noonu. nee na suñu gisee maanaam dañoo war a jël atte ba yóbbu ko ci maanaam attekat ba wala ci imam ba maanaam ne ko gis nañ weer. la Xalil ne wa ala adlin aw marju yu rafu ruyati yi, kon kenn ku maanu wala koo xam ne xëy na yaakaar nañ ñu nangu ak seedeem, mooy koo xam ne mbiram dafa lënt fi ñun daal ab jullit la daal. mooy mbir gis bi ko gisee mooy ñu yóbbu atte ba maanaam ci xaakim àggee moom dana def ijtihaadu boppam. maanaam dañuy wax sax ne donte sax maanaam jëmmi waajooy ci boppam maanaam xam ne moom ci boppam ne moom am na jam-jam, maanaam ku jamul la ci diine, donte maanaam waajooy ci boppam moom xam na loolu, su boobaa teewul mu jël àtte bu yóbbu ko ca imam. wala cosaan li boo demee ci Mudawwanatul Kubra Maalik mi wax lu mel noonu, mel lañ koo laaj ne ko su fekkoon maanaam kenn moom moo ko gis ndax day war ci moom mu xamal ko imam bi, mu ne ko waaw. Malik li mu wax mooy kenn ku gis weer day war ci waa jooju mu dem xamal ko imam bi ne ko gis naa weer, ndax xëy na am na keneen ku ko gis ku bokkut ak moom, te suwaa mën nañ cee sukkandiku mu nekk ñaari seede yoo xam ne dana mën a tabbi. ba demee ci al-Mudawwanatul Kubra dañ ko ci fekk. ndax noonu sax na ci xadis boo xam ne Ibnu Umar dafa wax nee na kon nañ séntu weer mooy jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na ma xabaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis naa weer. yonent bi daal di woor, digal nit ñi ñu woor, digal saxaaba yi ñu woor. moom it xadis la bu sax boo xam ne boo dee ci sunnanu Abu Daawuda ci buntub ash-shahaadatul waa'idi ala ru'yatil hilaal ramadan day nañ ci fekk waa jooju noonu incha allahu taala. léegi nag mu des ci ki nga xam ne masalan dafa faasix la, mooy ab kàccoor la, mooy koo xam ne daal mbiram fës na fi nit ñi, mooy xëy na kuy jëf joo xam ne jëfi kàccoor la. mooy kooku bu fekkee dafa gis weer mooy ba léegi ndax dafay tabbi ci ñaar yi ñu tuddoon léegi wala du ci tabbi. li nga xamante ni moom la imaam Laxami tànn mooy maanaam moom it àtte bi da ko yóbbu ci imaam, moo tax Xalil ne wal muxtaaru wa xayrihima mooy ñeneen ñu bokk ak ñaar yi ñu tuddoon ci ginnaaw, mooy koo xam ne mbiram daal leer na fi nit ñi, moom it mu yóbbu àtte ba ca imam. moo tax Ashhab dafay wax ne donte maanaam xam na ne moom daal nekkul ku maanu, maanaam donte maanaam waajo yi xam na ne moom nekkul ku maanu, moo xam nit koo xamante ni mbiram dafa lënt ci nit ñi, maanaam xëy na mën a am ñu nangu seedeem, ak koo xam ne mbiram dafa feeñ ba ñëpp xam ne kii maanuut, ñoom xam nañ seen bopp, suba day war ci ñoom ñu yóbbu àtte ba ca imam.
sax na ci xadis boo xam ne Ibnu Abbas moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne benn arab yi ñëw na ci yonent bi boo xam ne daal ñëw na ci yonent bi benn arab yi mu wax yonent bi ne ko man day gis naa weer yonent bi ne ndax seede nga ne amul benn buur bu dul yàlla arab yi ne ko waaw mu ne ko ndax seede nga ne Muhammad ndawul yàlla la mu ne ko waaw mu ne ko yow Bilaal jugal nga yëgal nit ñi maanaam ne dañuy woor suba jaa arabi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal inni ra'aytu hilaala fa qaal wala qaal atashhadu an la ilaha illa allah qaal naam qaala atashhadu anna muhammadan rasulillah qaala naam qaala ya bilaalu athin fi nnaasi an yasuumu xadan xadis boo xam ne Tirmisi génne na ko ci buntub asiyaam dinañ dañ ci fekk wax jooju muy wax ju dëggal joo xam ne boroom xam-xam yi faral di sukkandiku xalaa kulli xaal wante am na leneen ci ay masaahib yoo xam ne ñu sukkandiku maanaam ci gis kenn ngir mën a bàyyi mboole waaye bu dee ci masina maal loolu nekkul loo xam ne ni moom lañ tànn mel na ak wute la boo xam ne dafa am ci boroom xam-xam yi kenn ku ne nag njub ngay sàkku ba tax na ñaare ak wute du fi dañ di am kon mbokk yi ñuy taxaw ba suba insha allahu taala yéen mbir yi nga xam ne dafa aju ci wàllu weer subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin